أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb di su nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi mbokk yi tey di sunu juróom-benneelu daje bi ñu ngi tàqalikoo woon ak yéen ci suuratu abasa ci ñaar fukkeelu aaya ba ak ñett kon tey ñu ngi doore ci ñaar fukkeelu aaya ak ñeent ci suuratu abasa saar wi nga xam ne bokk na ci saar yi dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte dafa ñëw dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi waaye moo ko dëggal bokk na ci lim ko dëggale mooy lenn ci yéefari màkk yi doon wax ne alquran ji yàlla waxu ko yonent bi moo ko wax dafa am ñoo xam ne dañu gëm ni alquran ji du wax yàlla waxi yonent bi waaye nag saar wii ñëw dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li leeral ni bu doon yonent sallallahu alayhi wa sallam moo bind alxuraan ji du dal ci kaw boppam waaw te defe naa loolu waaw kenn du xas sa bopp te saar wi dafa ñëw rek sëgg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw jox ko toor jox dëgg Abdullahi ibnu Ummi Maktum waaw kon saar wii bokk na ci saar yi dëggal yonent bi sallallahu alayhi ni lii fa yàlla la jóge jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu tey mbokk yi comme niñ ko waxee kon ñu ngi doore ci ñaar fukkeelu aaya ak ñeent ci suuratu abasa yàlla nee na falyansuril insaanu doomu aadama bi na xool ilaa taamihi ci ñamam nee na nit ki la na xool li muy lekk moom bu waaruwul ci bind gi ñu ko bindit waaruwul ci bind guñ bind leneen war naa waaru ci bind gi ñu bind ñam wu muy jëfandikoo ak fi ma jaar ak ñam wi rek waxuma moom ci boppam waaye ñam wi muy jëfandikoo fi ma jaar ak moom yàlla nee na anna sababnal maa anna man yàlla sababnal maa maa sotti am ndox sabban ak sotti mu jóge ci asamaan ñi jàng inna ñun yàlla muy kalima boo xam ne dafay tëyal sunu borom waaye ñi jàng anna dañu wax ne yàlla bu ñuwul innaat téewul ñu xam ne kenn melul ne moom waaw anna sababnal maa nun de ñoo sotti nee na ndox mi sabban ak sotti muy masdarum lafsiyu dañ koy wax bu fekkoon ñaari baat yi bokkuñu nuñ leen binde muy fi'l ji ak masdar mi du bokkuñu nuñ leen binde xuruuf yi bu wute woon loolu mooy masdarum maanawi waaye bu fekkente nag ñoo bokk nag muy masdarum lafsiyu kon yàlla nee na niñ koy waxee anna sababnal maa ñun yàlla ñoo sotti am ndox sabban ak sotti loolof di wax ba sàmba di ca demba waaw summa saxaqnal arda gannaaw bi nee na ñu xotti suuf si saqan moom it ak xotti bu ñu sañee ni ba sàmba di ca demba waaw loolu nag waxi olof la waaw kon yàlla nee na maa sotti am ndox mu jóge ci asamaan ma xotti suuf si ndox mi dugg ko waaw ay xéewal nekk foofa ba ku bëgg ca xéewal ya faaw nga xotti suuf si wut larmet xotti jiw wa dem ca suuf fekki ndox ma ñu ànd gàncax génn yàlla nee na fa an bat naa
ñu saxal ngeen nga foofu de fan ban naa ñu daal di saxal yàlla nee na ma daal di génnee ak gàncax la bëgg a wax fan ban naa fiiha ñu daal di saxal nee na ci suuf si habban nee na pepp de dugub daal di ñëw yeneen ñi ñëw lu mel ni gerte ñëw ñebbe daal di ñëw habban yàlla nee na pepp mi mboolem luy xeetu pepp rek daal di génn wa inaban ak raisin ji daal di génn waaw gis nga sunu borom taala la na ko góor ga doon waxee waaw benn taw bii mu taw ci lay génnee yépp de waaw ci la génnee gerte gi mu ngi noonu moom la wax ci la génnee ñebbe ci la génnee raisin te duñ bokki cafka waaye génnee ci yeneen it ñoom kaaneeg ñoom seen te bokkuñu cafka bee nga mos mooy xatt bii nga mos mu neex lool wa inaban ak raisin wa xatban nee na ak ngattax ya maanaam la nga xam ñax ma nga xam ne mooy ànd ak meññent ma nga xam ne moom la nit di jëfandikoo te bant yooya mooy ya jur ga di jëfandikoo waxat ban mooy ngattax ya wa zaytunan yemu fa ak olive yàlla suñu borom taala nee na ba tey ma ci taw boobu nee na ci la olive di génne wa naxlan ak tàndarma nee na tàndarma ci lay jóge de waaw xeewuk tàndarma ku dugg weeru koor ak lu dem beeg dikk bi jafe-jafe nga xam ko de waaw ndax daanaka fu ne lay dem waaw kon meññent la moom muy tasaaroo yàlla nee na wax daa iqa ak ay jardin waxoon na ko ca suuratul naba xulban yu notu yu bari nee na yàlla nee na daal tool yoo xamante ni da nga cay dugg garab ya tegaloo ba boo duggee ci biir tool bi garab yi keru garab yi day not naaj wi ba nga xam ne dafay bari ba not naaj wi ba nga xam ne da nga nekk ci biir te doo gis naaj mooy wax daay xa xulban yàlla nee na wa faakihatan ak fruit waaw fruit yi nee na ci lay ñoret taw boobu lépp taw bee ko def nee na taw bi mooy wàcc fruit yi ñore ci waaw nga man ci am yu bëree bari wa ban nee na ngooñ met ñore ca bu ko defee mataan lakum mu nekk seen bagage yéen li ngeen di jëfandikoo wala ana amikum ak seen jur ngooñ mi mu tudd waaw kay donte ngooñ met nit ñi ngi fa seeni soxla ndax dañuy pare jaay ko fajee ci seeni soxla yeneen waaw yàlla ni mataan lakum wala ana amikum moo tax genn góor daan na wax naan boo jàppee yow mataan lakum rek daa di bàyyi wala ana amikum yàlla def du barke waaw nga bay ba noppi daa di jël li nga war a moom lépp tafoo ko la jur ga war a moom nga jaay ko daa di boole ñaar yépp waaw daa di mbërgal jur ga mu mbërëg topp àll bi di wuti lu mu lekk waaw nee na yàlla nee na ma réeral ko cey waaw yàlla de du fa yantoo waaye léeg-léeg mu jege yoo lool waaw yàlla nag ni fay saa jaati saaxatu bés benn ci lay waxati nee na fay saa jaati bu dikkee a saaxatu xaacu ga mooy bés bopp da ngay jékki mu yàgg rek dégg benn baat bu woote waaw mën na woote nu ne nag waaw baat bi mën naa wootee nu ne waaw wax na ca suuratu yaasin ni wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun jékki mu yàgg rek dégg benn baat bu xaacu ne beru leen tooñkat yi jàll leen ma nii waaw ku ca bokkoon rek daa di jóg daa di jàll noona xaacu bis la bisub xaacu la ndax bis la boo xamante ni baat ba mën na woote waaye yu xot mën na am ñëpp ba ñëpp di dekki ndax am na ñooñ am na nit yoo xam ne ba suñ borom taala di leen alak dafa yebal malaaka rek mu xaacu leen bu leen xaacoo ñun ñëpp ñu ni seen tam yem fa mi ngi noonu tey kon bis tudde na bisu penc bésub xaacu yow ma nee na bés lay doon boo xam ne yafirul maru cam si mooy doomu aadama bi dafay daw min axiihi ci frère am wala sœuram frère am muy ki mbokkal ndey ak baay dana koy daw de muy ku góor muy ku jigéen jub ko mu ne man kay bokkum ñu dara sama bopp doy na ma tey waaye yëmul ci daw magam wala rakkam waaye wa ummi dana dawit yaay ja waaw wa ummi daw yaayam wa abihi dawit baay ba wa saaxibati
mu daw àndandoo ba muy soxnaam wala muy borom këram bu dee jigéen la wa baniihi dawanteeg doomam allahu akbar yàlla ñi la jege ñëpp nee na da ngeen di làqatoonte yéen ñaar yow man nga xam nee na bu ñu demee kenn du nangoo xam kenn ndax kenn ku nekk noo fexee ba mucc moo lay doy mbokk yi nag feebar bii di coronavirus yàlla na ko yàlla jële mi ngi koy bëgg a dëggal ndax ki nga bokkal ndey ak baay buñ ni laa dafa am feebar bi mi ngi ci néeg bii yow pare nga ca néeg booba doo fa dugg de waaw la ngay def de niru na daw ko wala boo fexee ba dugg fa ñu quarantaine la yow foofu di ko faj quarantaine la yow mi ngi noonu moo tax wa ummihi ak yaayam waaye wa abihi ak baay wa saaxibatihi ak àndaaleem muy soxnaam wala borom këram bu dee jigéen la wa banihi ak i doomam ci waaw lu yéeme la ñu ngi koy wax rek ne ci benn xew-xew bu am yoo xam ne yàlla da ko fee jële ñu war ko jullee te ki ñu doon jëli pour mu jullee ko mooy sëriñ ba sëriñ ba ko war a jullee si waaye kat sëriñ ba joxe na ngànt nee na jamono ji kat takk der yi dañ ko xamal ni dañuy aaye heure yoo xamante ni dañ koy génne ci barab dem ci barab rawatina lu mel ne région ak région ba tax na mënut a dem jullee ji taalibeem boobu ba ñu tànn kenn ci mbooloo mi rek mu mujj ko jiite ma ni waaw jàngata ngi ci de waaw feebara dox suñu digganteeg sëriñ si waaw feebara ñu leen ko xañ fa kay fa bu ñu ko dee xañee waaw feebar moo ñu ko xañ fa kay fa bu ñu ko dee xañee bis bu dee doxee suñu diggante waaw ni ay nit moo dox suñu diggante ak ñoom man kañ te muy ay takk der rek nu muy mel bis bu mu ay malaaka doxee suñu diggante ak ñoom sëriñ daal dañuy wax ne bu la tegee ci yoon moom lay teg fexe koo mokkal ba boo ko gisul mën a demal sa bopp waaye comme ci kaw suuf da nga dem ba mu yàgg doo mën a jotati ci sëñ bi mbaa doo dem ëllëg dem ba mu yàgg dootoo jotati ci sëñ bi bu boobaa nag nga am ngànnaay lu toll ne sëñ bi yoon wam la doon teg nga tege ca dina la dimbali la borom naashir waxoon ni yadhabu cheikhan aarif almathaliki yaxihi fi tarixihi almahaliki yuskiruhu llahu ida ra'aahu wa yusilu alabda ila mawlaahu waaw loola mooy la am solo waaw yashabu cheikhan aarif almathalik ne daal toppal ci koo xamante ne xam na fam lay jaarale te saa bu la gisee rek teg la ci yoon yàlla mel ni yàlla dañ ko laaj waa lu tax ñii di dawante yàlla nee na li kulli mri'in ñeel na képp kenn ci ñoom minhum wala li kulli mri'in ñeel na képp kenn minhum ci ñoom yow mooy seen bisub keroog seenun mbir yox niihi mu ko doy sëkk walif mbirum keneen yàlla nee na bés penci bu ñu teewee wujuhun nee na dana amee xari kanam yow mooy seen bisub keroog musfira yoo xam ne yu leer lañu doon kanam yu leer daaxikatun yoo xamante ni kanam yu xéewu la maanaam yuy muuñ la ñuy doon yuy muuñ yuy ree mustabsira kanam yu bég yooya kanam ñooy ña dara dem àjjana yàlla nañ ci yàlla boole waaye wujuhun dana amit yeneeni kanam yow may sin bésub keroog yoo xam ne alayha ji nekk la ca kanam ga xabaratun pënd nee na dana am kanam yu pënd ndeysaan waaw tarhaquha nga xam ne dana muur kanam ga dana ko muur xatara am ñuulaay maanaam dana kanam ga dafay ñuul kukk waaw kanam yi ñàng ñëkk waaw yërëmtalu lool yàlla ni boo xamul ñooñu ulaayka ñooñu le gaay mooy ñi nga xamante ni ñoom la seen kanam yi ñàng hum ñoom alkafaratu ñooy ñi weddi woon suñu boroom alfajaratu ñooy saay-saay yi ñooy ñi nga xamante ni ñooy kàccoor yi maanaam alkaafiruun wal faasiruun ulaayka humul kafaratul fajjara mbokk yi dafa mel ni ñi ngi ci suurtu abasa ci ñeent fukkeelu aaya bi ak ñaar mu mel ni foofu la saar wi jeexe xam naa bi la ñuy tegit sunu baaraam insha allah ba dellu si ëllëg ci suuratu takwir
lépp lu ci leer jàpp ndu yàlla la mbaa xam la it lu ci lëndëm nag gàtt xam-xam la ñàkk fasaxa la ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye li ci mën am ci yooyu ñun moom in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wa aaxiru da'waanaa an alhamdulillaahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu